asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi réew mi nu bokk ak diina ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati sunuy kàddu di fàttali rek li nga xam ni sunu borom subhanahu wa taala digle ne ko muy ak maandu ni ko sunu borom di waxe ci alquran ni na nuy maandu moo gën a jege ngir am ak ragal yàlla ku bu maandoo rek ak ragal yàlla ne ci moom te ku ragal yàlla rek sunu borom da lay wan yoon sunu borom dana la dimbali àdduna bi dafay naat bu ak ragal yàlla tasaaroo ci àdduna rek léegi àdduna jag ba defee li tax ñu yëkkati kàddu tey mooy sant bu baax a baax ci taxawaay bi nga xam ni yoonu Sénégal taxaw na ko ci xale bi tiimoon moroom xaleem di ko dóor ak di ko waxloo keneen taxaw di leen filmer ndax nii ñu ci def noonu mooy mbir mi nga xam ni def nañ ci liñ ci war a def waaye ñu siiwal ko ndax siiwal gi da ciy baax bu fekkee ne am na ñoo xam def nañ lu ñaaw def lu jaaduwul ba nit ñi yëg ko lan cay teg ci seeni kaw ci kaw yi daan nit ñi dañ koo war a yëg ba mooy tax nit ñi mën koo moytu moo tax lislaam wax ci alquran ku rey nañ ko war a rey mi ngi aju ci kaw na mu reyee ndax gan rey raan rey juumte la wala rey tay la waaw wala rey boo xam ni xëy na tombe la yooyu yëpp lislaam da ko leeral bu ko defee nag mu leeral lu ci nekk la ca war a tegu moo tax àtte yu mel nii bu amee ba noppi ñu siiwal mbir ma bu dee ku nu war a daan la ñu wax lan koy daan bu koy ku waru tëj la ñu wax lan koy tëj dana tax yu mel ni yeneen xale yi duñ ko ñemeetee def dootu seen xel du ci nekk ñuy ñaan nag mbir yi wéy ci lu mel noonu rek te yu mel nit yàlla buñ ko gisati yàlla bu muy amit nag waaye bari na yu mel ni yuy am ci biir réew mi waaw bu ko defee ñuy sant bu baax a baax taxawaay bi nga xam ni taxaw nañ ko ci ndax it ba yëf yi amet ñi ngi ci doon yëkkati ay kàddu ak at sàkku yoon def ci liggéeyam kon bu ci yoon defee lu mel nii duñu def lu di ko di leen sant bu baax a baax di leen gërëm tey ñaan lu mel nii yàlla ba mu amati ci réew mi yàlla dimbali ba réew mi ñu fiy dégg jàmm di fi dox jàmm di fi wax jàmm ñun ñëpp nag kon ñu ngi yemandi foofu di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu